Fatma da Kamara ma sebi tay ma sebi defa bon be oppa halis amuti jeta ni ni neku indi leka fumu nekani bagasi yeb ñoo seen bagas muy ndey jaay tuddu la ci legi sogo lache 10 dollars la bagas muy ndey jaay 5 dollars ci legi sogo lache 50 dollars la legi jeen so bu ga dem jeen genda jeen ci geej bi de ngay wacce sefa gambia fi ban time lay am sefa so dem geej de nga wacce sefa nga yow buru genda jeen so am lo sefa do ko ne gambia fi la la wa sefa nga wacce ñun jaay kat jeen fi yeb sefa nga wacce nga dem genda jeen ñun gambia xamuñ fi sefa de la sile ham legi yow nga wacce sefa yow ko genda jeen yow nga ñew jaay ko ci la si nga nga jaay so dem di pour genda jeen sa hari nga wo wacce sefa nga yob so ko wacce sefa nga dem genda ko jeen nga ñew fi nga jaay ko dalas bobu mu ni ni ba do le bi mu na genda jeen bobu kenn mu nu le ka gen bu ba kenn mu na le ka bobu ko ñun dalas ni ham ah ñun kay ñom ñu ne haa ma nagala ci lolu na nagala je me pe ñu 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 dalas mu ne ka sefa man lolu lolu mo ni doome sa ah ñu ne ñu dala ci lay xam ñom ñu ne c'est pas l'engin ñaka be lool moy suñu marchandise fa ñu gëna rek ñew jaay ñaka be la naka la ñu def ñun xamuñ dara ci lool fa ñu la ci government bi tamé ñu wa mu la ko jot lo xew loolu ñu ñeké ñu béj bi mom gambia ay badeul fofu chinese ñoo bari fofu chinese ñoo jël ligé kati ñu ligé ñom duñ fé gambia ni wala duñ fé sénégal ci biñ jaay mo ta jëni légui c'est pas l'impact jëni ka ñun légui jël buñu jaay fi gëna par pan amut gambia fi gëni yépp légui ci carte ñu carte am nga gambia ñu amuy defal ñen ci carte légui fi gëni yépp ñu jaay gambia fi yépp carte ne nek légui xamana fi lay mëna defal xamana sa dëkk sa ngol ne ko lay yépp yalla rek mo xam ñun kay kartu rek lay def ci gëna ñew jaay yoy nonu ñun doomi gambia yi xamuy lolu min ne du leta lu ba so ñew marché so amé sa 200 di nga leta légui so ñew marché so amé 200 do leta because so do muna gënda lu nga xamné amna fayda ko bo sa légui sambi 100 dollars la ba do le munu ko gënda so amé 200 de pass mu nga gënda ko bo sam 100 dollars légui 100 dollars munu la gënda dara ma nga ñaan gaay rek ñu set na dala ñu dimbalé wa gambia ñu mëna am tamé suñu dëkka ñu am lu ñu lékk ci dëkka bi ñu am né kay ba lo la ñaan ñu jappalé ñu wa gambia ma nga ñaan gaay ñu bagasi lu ñu jaay sefa lu ñu jaay dala ci li jaay ni bagasi ñu wañi rek ñu lo lay laacé lo lay ñaan ñu mëna wañi ñu mëna ñum tamé ñu mëna business dafa sér dafa sér suba me amu gambia sénégal la jogé am government bi dafa wara provide lolu li nga xamne ni ni dene ligé bagas mo nga xamne ci deka bi lu doy ci deka bi gëdé suba me gambia par season la doyu deka bi doyu ni ni ci deka bi carotte amu gambia sénégal la jogé kané salade fi luy dé jogé bu dé jogé sénégal mo gëna yomba bu ñu jaay gambia fi jahato bi bu dé jogé sénégal mo gëna yomba bu dé jaay gambia fi légi so wayne ñu né hawma ni luy ne def fofu hawma naka lay ndé way lolu sa défaceur fertilizer ñu défaceur fertilizer défaceur mu né fertilizer hawma ñata 1000 la hawma poison bi ñata 1000 la hawma li ñata 1000 la yépp est ce bobu yépp lay ñi xam légi naka lay ñu def légi bagage yi nekk ci jëkka bi kemu lu ko gën ah lolu tamé du jamati gambia ni ah légi ñu ngi ñaan wa dé ka ñu xamné ño dé indi fertilizer ak yene ñu wañi ko soy ko wañi ak lead soy ko wañi dé nga gis né ñom tamé ñu liggé mu né ngeen na lu yomba ñom tamé ñu liggé soy na wa légi da ka indi sa jaay fo tat soy indi sa jaay dé indi ko jaay mu dé ya passé da ngay dem ci all bi code code denk fortat nga na outil pour ma am waye so ñewé ndjay ñu dem jaay fi lay top ya ko mo ne dafa sé cëpp ak ko mo ne dafa sé dafa sé te ba tay tam ci gëni sonu nañu ci sonu borom kër yi bañu ñu da ñu am ko sa jox ñu jëm bu xéer su ba tan da la dina ko
waye bu ngeen jigéen ñu ñoy jappalé woon té jigéen ñi tam seen neeg rek dafa doon di nekk xalé yi gis ko jàng ni lo portable da yow mi yaay sax do talalé ba am nga joxal Gambia dal bu ñëk man fokk na mo tané won dal bi ci sama gis gis da Gambia bu ñëk ndax fi li ñu bayé fi mo gëna sét lo wax mu né dafa sét dafa sét wa légui fi bu séré bu ñuy dem ba Sénégal di indi di jaay naka lay mel bu ñu ci dimbalé dal ñu jappalé ñu dal ñu gëna oyé fi dal ci ñu mo ñu gëna dal ñu gëna oyé fi dal té bi da mas da mel ni dal mas da mel ni dé tané won na dal bu ñëk dal mo tané tay dal ban jafé jafé xana auto auto bi mank auto bi nit ñi duñ tok dañuy tek seen bagage auto bi commencer do xam loy jaay leen da ngay yakam ba sa bagage ko da ngay yakam ba sa bagage tour auto bobu suñ ñu mëna na dimbalé ba ay boori naaj mu sul di ñew mom dal dina ñu neex nak ñu tam dañuy fortato jox suñu xalé yi dimbalé suñu jëkkeel té lay ñu ay boori naay lay ñoo ba mu ñoo boori yees xana tam ñu gëna gëné bagage dëdu da tambok bagage way bo yéxé tuti amna yow né parax parax yow borom ci jaay amna noy gawto rek xam nga yaqal sa bop ci bu am ni ngi joxé ci mom ba ngi joxé ci ñu mom ay fof la dëd wañi jutti bi kay wañi bagage ñoko gën ok ñu wañi bagage bok na mo tane jutti bi dañ dala ci kay bari wu lan teral tuti sant yalla nan teral way yow xam nga yow gis nga jaaji xol nga taaba ni mel gis nga bagage sax ni te nga am benen soxla da ko mo dafa seer ni dafa ñu bëgg jënd du mëna jënd bala ci am def ko ci bak diw jëg gi seer na diw gi seer am bala nga jënd yépp di ko ci def na fekk yow nga suul way xam nga ko suul do mëna yakale lu mo tax la suñu jaay bi ni gëna bari dem ak gëna bari dem ak mana ñu dimbalé ñu rek ñu ko mëna wañi la ñu wañi ñu bu baaxé daal ñu defé non daal dimbalé ñu dimbalé seen bop dimbalé askan ku la wax né sonu jamono bi ñëppa sonu né la sax jigéen da bay dem ci yoon nga topal ak mom muy waxtu mom kessé né la nga tassé goor tam goor bi mom dong mo and muy waxtu mom kessé bagasi sen da nga wara am jobot ya ko wara dundal amo lool il faut dir yow muy ko sa bokku dina dis sakara bo amé digel bo xamné manu la jappalé loy tam tono gor ni la ñun tam ñun digel dañ ñu wara wañi rek ñun ko mëna défal ba mu baax ñu défalé ñu ko nonu rek mo gën digel ñi sonu nan dé ñun tara tu ñu jëkkal yi tara tu ñu sango tara tu ñu ciuray bi talatu ñu ciuray bi talatu ñu lek koroñ bi talatu ñu sunu jëkëri ñu ngi xey say ñu xey fu faje la ñu yewu pil rek ñew marché ñu jëkëri ta muñ nañu nañu jappalé ñu digé ñu ñu mëna firi dëkk bi tane tuti gor ñi bañu dañu amu ku sañu da ngay am yépp waye nak ñoom itam kenn man da am yépp dal waye ñu dimbalé dal affaire bi dal mitina mitina dal mitina dal mitina waaw nitina ñun digeñu soxnu nan de saka goor ni wallah waaw bu fekkoon sax dañuy tok sax wa bank ñu ne digeñu marché yi la ci ko daal nangam ñu lebal leen nangam den jaay ci ku mëna genn ci wañu am na ño xamne am na ko am ño xamne amul waaw dañu passé daal borom dëkk bi daal da seen ñu ñu dimbalé dëkk bi dëkk bi neex kon ñepp kontaan daal ñu andal ñepp ha marché de colère OK marché de colère ma casse de sir colère bu gata ko ma fagnat parce que balu ma sonu ya ni li mo men ka tan kan beta senegal ma da dable ni asa ma nanja priya di mola na wa fa ko ke jono parce que ka do mole OK ni ko ko be mola ni bu ka so di la ba do mole ke ma ta ko nda yenda jube ro kere nda ma jube ro ke man sa ko nda ngena mbela jube na ma ga politiko ci jamano yenda ka jube pata be keri ko ko be keri ka koy mor ka be siari yela ba ka so ni marché te jam jan ni kere kata ya ya ele ma ya sunya
jam pang garinya melmel jam di patata mereka garde mereka patata pas kimer kan asunya rule kanala ni ini meter lagi di pas kalau ni kau be imala ye barang mana ye fa ni sama kencing kau buka boleh musol dah boleh suruh nintilu baru mandah mana dah berjauh hari suruh dah berjauh hari Marcel luang enggak nak uji lejo, alas tang luang enggak boleh jo. Baru mungkin nampak jang, ni mutal be amat be surat. Aye musuh lemah kau, aye di nul mah kau ecival mah kau. Pas kintol nampak jang, enggak nak kalau kau punya malang enggak kembali jo ko. Baru tambah itu lagi, baru selain set, amagi banyak menyudip, amagi banyak epipir. Bangku bangku mana kesenggala. Alam baru asim musuh lagi jube, aye di nul jube. Akan aye pergi kau jube. Politiko mole asindi akana ol kube ay banko do ku ko banko mole fala nyame ko men be ba kante ala banko do ku bale anu konko be mole wala na mole kuma ta ni nyanda ka kuma na nyanto le nyanda ka kuma na sini nyanda ka mako na daha ada ko do dile mbere ba nay balu nya so na en di malo so na lo so na ya o bu kairo ni ay manda hare katinya siri nga fati do yoy ni na mari ya mari amara ngora ngana bara lo ta ngana ta mi ngata na dimbal amen de sabi nga sa nyola kyalo la ani mano nga sa ngata do ko ka fiansa de ge ko na yenga ma isino so to jakano tangi mo ni fe kan yina wa bana na ni asa mana yenna ti ga yake ga ja ga bele fay man na fasu ai sin so to musol manda ha adam baro la masa kun dakar mon pendi musul adam la marke kun ko ni mudaf ni isin kan def ni isin tamat inga bisa bisa singo amé lo xamné den ko wara order dem tuba bitim rew bu ngi ñu ko ko boy sama do mo ko lay jaay mu ngi ni da ko ko patas bi ala ma jitu bi da nga def galas singo bi da fa def galas ah bi da fa am galas wa da fa def galas bu ñu baña yaa wa bu demé ñaar fan rek def lo glace da fay yaa parce ñu amé container bi container bo xamné da fay jël fi yobiti bu rew da baxna ci nit wala mu jël timbal ñu xoo xamné ci amé man nay jël ci bagage yow ñi bitimi rew baxna ci ko bi baxna ci kané baxna tamaté ba fu né ni heure bi ok bi équipe bi amu tamal lu ko bay équipe bi amu tama e kan lu ko bay senegal lu ko jele xam be di di ki yu bari nigeria ñoko dañ jende ñu ñoo xam li nigeria ñoko jende ba amna yo xamne dañ ko jël fi yob ko bitim rew ko bu yi kané tamit man nga ko am isin def ko patal nga jaay yeb profit wa ñu am ak tous parce que ki engrais moko dañ di defa so amé engrais man nga am tol bu ba nga am produit bu ba wa am engrais am tous ñu ko senegal dañ ko jël da nga jëne kilo 200 angalais so ñëw fi doko mëne mu ne ligi mu dafa sé ndi ñi mu du sé la sé nguur gi mo ñu di balen tous de balen ñi tous ñi nga fi lañ nek wa té kon dal na ba nga ñëw jël ma fi ak suñu bokk baana baana yépp ñu am ko xamné di balé la amuy wa ñu ciona lay nek de ci jamono am adam baro li ciona lay nek ci efa lañ ko jëndé da nga jënd kilo 2000 francs 2000 francs soko wéccé fi 200 wala 190 on ko jëf wa fi suñu amé produit fi nga ñu am tool fi ñu fi lay am bu ngeen de fene wa suñu ci xaliss bi baxatu ci démé sénégal dañ ko wéccé indi ko fi ni diko jaay soko jënd kilo 200 ben kilo ka 200 francs ka isko gambi fi loko mëna jaay 250 ko xamne mëno ñëgé am saxu mal mo dañu am jëkke bi ko man fi so ndugé nga ba sa ndug bi so démé fi bala nga ñëw fekk ni sa morom jëgé ni saccé ko oui la waawa fi saccé ndug mo fi né da lo tolof tolof la jëfé jëfé lolu ban time lañ ko dédé lo day def boori 10 11 12 da ko marché bu bouché rek sa ndug soko tégué fi dem fi bala nga ñëw fekk ni jël ni sa ndug ana fekke ana garde ñu dé garde fi gëna mo fecc lay don ah becc becc lay don di garde yi ka fo ñu nga amu garde fi ana wa KMC su nekk woré ro ci marché ni tassé ñom waye ñu fekke du KMC kay fi ñu amu garde yi parce que ñu fi yépp fi place ndongo la day fess fi del ana ko wax ya ko jël do ko wax ya ko jël so démé police mu né gisso ko ko jël lo def ana nga joy rek dem sa kër lool kessé dem amuy gardé ma
abuñ jaay amuñ tous amuñ dimbalé way fune ni am ko djum bo gisé sefa bagas sefa bi tan da sa légui légui da fé wacha dañu da fay yé kaw way nak lok ñep dimbalé la parce que suñu bagas yi suñ ko jëlé Sénégal ba nga dugg fi suñu démé port bi wala ñu dem passé ci duwañi sa ko né ya nga fay $25 sa ko né ya nga fay $25 té lool ligimu am nga lool waru ñu ko fay su ñé fi KMC bon sa dinga fay $10 am nga lool yépp choonal su ñew défé ligé parce que bo gissé KMC défé ligé ñaay yi amna jamano bo xamné jamano ya jamé ñu ñoo fay $25 pour ñu indi mbalé ba mbalé du am fi ñaar fan ay jël rek dé sétti rek lool lay sétti KMC mom mu ngi ligé ci féké KMC lu mu taxawé adam baro lool lay taxawé ci nguur gi kon nañ gi jigen ñu son roñ jigen yépp da fay wo waye adam baro mu ko dafa ci dara jigen adam baro dafa tu dal xalé yi jappu jigen ci ligé ci tatan ci jarro duti bi dañ ko féké wa su gisé bagage da fay ki légui la la balal rek la wa bo suñu démé so wañéku féké ya nga fra mu tol wa di la torokal di la sonal di la joyilo ak tegg yalla okay ñom di sañ ligé ñu contane nañ torok okay parce que sen ligé bi normal lañ def fu ne ni su ay duti mani ay dom bay la ay dom de la ay cheikh lañ dal okay wa di sonal dara okay mbar serut ci ligé baxna okay mbar serut non tendal la silen fay tem si tendal la silen fay bes bu nek tendal la bi bo set ya nga fay tendal di bi jamono ya jamme ñu tem si mu nek tendal silen fay okay wa buñ tem si fini dimbalé nañu parce que kër bu né am nga mbali mbali bo xamné so défé ñax ya da nga dem fay ci auto ye ba sa buntu kër nga di jël sa mbali soti kon nañ ngi gërum tem si di la sante talbé bén su ñi gërum diko sante ci féké du bari nu wona talbé bén su kon na déké bi dana dana gëna lay rek du dem gëna wa oké ma alba ñom kon na ñi def ndankar rek ñi def ndankar parce que amuy fu fëto ñi ñaan yalla rek fu mu wara fëto yalla wara ñu fëto ñu mëna dem fo parce que amu nguur bo xamne dañu wara dimbalé nguur du nguur ya adam baro parce que nguur adam baro gesto jigen wa ñun ci mbop ak yalla ak KMC ñom ñi ngi jappalé jigen waye ñun de amna texte bo xamne ne bagage da nga jël sangal fay duwañi ñew fay fi te KMC war nañ ko fay parce que KMC mo yoro marché wa waye fele ne le poste yi bo duggé da nga fay lijim lool waru waru de wa fekke bitim rola joggé warna wa lijim warin ko fay duwañi après ñi ñew fay fi waru té lool dama ne santa lañu gëreum yo xamne yeen ya nga gël suñu xadu yi di dem yok radio ñong kay amuy jama fi marché gisso marché wacce na bala ten fekke marché yepp wacce do gis ken parce que bo toge té da nga wañ du ko frustré pour ma la suba li nga frar pour sa njabo fi wa légui na xala ñi dañu sonna rek di gërmu yalla ay yonenti bi ak tek bi parce que Jamane yaay jeme ak jamane adam
baro di jawara jawara danak dina wax ne bobu jamono ndur gis ndur bi seew wa jamono buñu tollu ni ndur bi mo gëna seew bu dem ndur li ñaata la xol legi saxu mallo mo dem ta xati bu yaage badale diñu lekka dañu taxawal ci mbéde gi xol li ngug dafa wara sét bu baax li ñew ak li ñew ak li romba ko ta doon dé dañu wara sét ñu wañi dudd bi dé duñu bay fi sax mo gëna sét li jogé ci soxor parce que dama wax né dama man ni ma man sama xalaat do dama xamné yow so amé ma sét yow ki na fa tégg lo ki bëgg na ci dalasi ke li bëgg dalasi ke li bëgg dalasi ba tan doon bi du sét dafa sét wa su fekke le kenn ak yow ni yow mi yow mi tok ya commandé lo andi ni du sét amé na nga def ci place wa adna bi ñu xamne ay ci fax ma xamu naka ay direct kenn ku nekk bëgg na ci dara mo ta affaire bi sé lu lay waral comme boutique bi nekk fi di jaay li boutique bi ni benen boutique bi top ci di jaay lool benen boutique bi top ci di jaay lool te bi ni mu ngay jaay 200 balé di jaay 213 balé di jaay 225 balé jaay 275 lu ko waral te benen marchandise bi bobu dess na ci borom parce que ya bëgg alam jaay kat yi ñoo ñoo dalé mu né ki jaay price control ak ki jaay lool parce que ki lu ko loi bi jox mom lay def dalé mu né mon du ko def mon da faut price bo xamné mu mëna ci am xaaliss mu mëna ci am profit ñoo ñu ko tek politique Wayang ma angket de. Siang ma angket de lagi di nam. Ma angket angket lo kok kene. Ha? Ndax lu bax ni mom lepp Senegalais de. Wa. Ñu gis am bañu ko def. Mom la ñoo jël ci ñi. Okay. Lu sew li la ñoo jël ci ñi. Wa gën bu baax, gën ci bu baax. Dañoo pressé ñi. Papa dina la wax ni lool non légi sénégalais ñom ñoo nekk di jël suñu jëni di koy bu sénégal yeen tamen ngeen jël diko jëndé ci sénégalais ñom dañoo jëne li ñoo jëne dañoo am ko jëli ba wa bu baax jëgé ma ja wa mom la ñoo pessi bu ñoo ya ngi di mom bu sam bu mom la ñoo jël ay gisal lu ñoo jël ci wa jëgé bu baax mom mo ñu ko lé do leen ko délé waye boba da ngeen do lek geja bu ba bu ko boba jamono ko wa bo dem bu la borom bu geja na la jaay bu fekke ne bo la dem ko na la man ko bu na na la ko jaay est ce que ñu bëgg na ñene ñu jëni pesa la ko dañu ñu bi jëni pesa te lo degg la ñun duñ ko mëna jël parce que dafa seet dafa seet waye boba yombon na jamono bobo geje yombon na sax ga jamono bobo geje ba mi ngane bu ñeekka be jaawra bobo geje bi dafa yomba légi légi bu ñëk yaaya jé baro légi amu jax déja yi dom jeen yu baahi baaw waaw ñom dafa ko yobu jeen yu baahi be Sénégal ñu baay yu bani Gambia dénga dool la war na wax mom mom na lay ci légi légi dafa melni kon jeen yu bon yi Gambians yi yoy lañ délé ka duñ délé mom la joxé Gambia jeen yu baahi mom la yobu be Sénégal duñ délé ka fresh jeen domi domi jeen yi domi jeen yi ak jeen carton yi wa jeen carton yu wow yu le mel mata wa yow ñu ñu Gambia musul lol lek jeen bu wow jeen Gambia jeen bu gala jeen gala xam nga mo mo nekk ba dañu gala ci mu wow ko wa Gambia musul lol lek lol kon dafa melni legui sénégalais ak chinese ñom ñoo nekk bu ma jallo bu ma jallo ngambi mu dem jaay ko wa sénégal non la sénégal yu gambi tay kay jël galas wa ak ko wa jé ko tay wala bu ñëk wa gën musta jé
ne dekk bo dekk bo gambia ay ne ne gis gis ne ne allah wa ya maram na lay jëge marako la lay jëge ñu mo fess a folu bu gan wa oké oké légui wa docteur dala sa dok fay fofu la docteur dala nak waye légui mo do ko mu la jaay ci do bu xaar légui ñaata ngay jaay dañu jaay ci 5 dala ci 10 dala oké borom ñeen ñu ko bëgge rek oké légui yow loy tay ñe li nga gis ni wa mu ñu téme ñu géegi té bu ñëk bi di bi wa do am téme ah 10-20 wow. Légui 100 dollars la li wow, wow. Légui loy tejé ak loy advice nguur gi loy advice nguur gi ak ñu yor walu jëni ak wadu mercedes yi parce que fulen bo waxé lo xamné waro ko wax ni fék ba téma fi dédé kinnati ñoo fulené ñoo ñoo xassu dédé ñoo ko yoré ñoy xol lu baax ak lu bon dédé kenn dalati yé mané suna fé dama vraiment da nga am sa droit rek pourquoi wa domi gambe ya toklo nguur gi di ma toklo nguur gi wa li du nguur gi rek ngay wax da nga wax nguur gi ak businessman yi bon les leni wa nguur da fa wara jappale business yaay kat yi parce que nguur gi da fa ser le passer tam ma sa mo fi to dé sa ah bon né yent sa am yent mo asmo ko ni ci no waxa ba di xal ba dengar malah celai ya boy. Marché lu fi nek du jamm marché bi ben affaire moy ñaari problème mo nek ci marché bagage ci yar nak espace yi tamit bari na ci marché nga ne expire waaw yépp mo bari ci marché bagage yi expire yépp mu ngi ci marché taw loolu gën ñu ko gis ban at lu koy contrôler
gisatuñ ko ana ñoy nemé ko ci walu bagage ñi bu extra diñ ci déxa ñu gis ñu fi da nga yo ko sa bat tuti waaw la jir ko na gisuñ fi kenn waaw fi fu mu nek ni marché bi yépp wala bagage yi cher affaire yi metti ñun sax ñun lu ñuy gëna sonna sa nawé ñu ñu ñoo ko roña ba ko problème ba da ci bala bu cher du nayen tamit dañuy son torop da gi jigen dañuy dem fashion pous pous yi xer ñu sotti ci yoon mu fatam do mi da fu muy aw ma sang lool dafa metti ñu problème la non affaire bagage yi ko problème bagage yi so calculer dang koy fayal auto ko sori nga ñew ba ci ferry bi nga wacc ferry bi nga fay juuti na sa ni walay wax lu bax de nga ñewar ci marché bi nga fay juuti le nga nga iwa bi bu se nga kon ni fayal tawal juuti lolé yam nga ci marché de ko li mala wax de so wacce ci ferry bi da nga fay juuti so ñew fi nga compte ñaar sa nga nga fay juuti nga toga tamit be legui every so e wata ci dixième bagage yo nga fayal juuti won jeex lolou yeb ñun dañ koy dacc ci marché bi fi te nga wara jaay war ci am war ci dundal jeex na tak na nga am njabot so gisé mag di dog dogi tax bu do won dogi kenn du dog wa yow legui lan nga ci commune yo ara ngur bi japp lu ñu rek ñu xamne tamit ñu ni tam nak ci rew mi lañu bok am ñu ñoy dem jël suñu xaaliss dem wuti bagage pour mu ñew ñu ñe safal ci bi kon suñu naré def yoy non day metti rek té su nekut yeen dara du ba su nekut ñu borom sare da borom ak borom baam bi dara du ba am ñun borom ñun faa ñun borom auto yi ak borom tankay sa moy problème waaw ñu ñe ta gaay di lek ci bi neex sax ñu ñe de uyi bagage yi gaay sé mënu sé jox kon dañu wara gisu tamit bagage ñu démé ci marché non jeen mo amatuñ gën mo fu nekk ni ko gis mu ngi xesse waaw légui gën carto mo am fi xalé goor yu bari ci yagge dootu ñu nekk mu lota da man ma jamais ñaar apprenti ngam na ragal na seen affaire gën ñu ñi lekk waaw gën carto yi ni de yag gën bi ci yagge soko lekke ah bu da ya nga amé kuli ngay nekk di xesse no rek non na desonal gaay mata garaw kuli re mo jara jay legi sa jeen bu baax amatu do lekku jeen bu baax kuli re jeen yu boni kuli re la yo legi la lam na wala lol fo nek ni day don dem nap in jaaju jeen yu es legi na gaay tay ni day ñoo jaaju jeen bu nek ci carton le problème bu nek ni ñun mom amatu ñu doole bu ci geejju da am ko ñu doole ci boore geej wala geej ak ala ñu jappale ñu doole bu baax ñu yërem togo ba jigéen yi tamit ñu sonn ci marché bi dañuy sonn ci yoon nga wacc féri nara fay nga ñëwaat fi fay nga compte wa bi bu seen nga fay bagage ñoom ni lool mo ta bagage di cher dañu war xam né juuti bi yeen ci benn gambi la bu doon juuti bi ni taw juuti bu banjulu gambi la bu la ci kunda bi gambi la bu bu seen bi nga fay tamit gambi la kon mo na mëna nekk benn juuti su ñëw wacce bagage ñu fay wala ñëw wacce bébu sét ñu fay juuti ba ñu am nguur mom da ngay fay waye nga fay ci ferry bi nga ñëwaat fi nga fay yëm juuti benn bagage nga fay ci ñett juuti continue wal ngay fay bébu sét juuti ko dama metti waye jërëjëf.